salaamaaleykum tey nag waxtaanu gàtt wu jóge ci Serigne Touba lañ leen andil boo xam ne nii dana jariñ jigéen ju nekk ci biir néegu sëyam waaye dana jariñ boroom këram muy lu gàtt. Serigne Touba yàlla ñu ko yàlla fayal kuñ naan maam Batoor Sëy dafa masa ñëw ci moom njaareem di waxtaan ak moom am lu mu koy wax. bi mu jógee bay dem sëriñ bi daal di koy woowaat daal di wërale aw rëdd nii daal di tomb ci biir rëdd wi daal di tombaat ci biti ne ko yaa ngi nii aw bëy nga wuñ bëgg mu mucc moo tax ñu wërale la ngédd mii ngédd xam nga ngédd taala mooy lan ay xar ci àll bi li ngeen wërale mooy li ñu wërale ay xar làkk ko ba kenn du fa mën a dugg ba duñ ko mën a tëb mu ne ko yaa ngi nii aw bëy nga wuñ bëgg mu mucc ñu wërale la ngédd mii waaye loolu doyut ñu teg sàmm bi ci biti ngédd mi Sëriñ Tuubaa dana ko liñ ci jublu mooy jigéen ci biir néegu sëyam da koy aar ci biir aar ko ci biti mu ne ko yow jigéen gi nag boo tëbut ngédd mi weesu fi sa sàmm bi mooy boroom kër bi nekk ci biti di wuti di indi ci biir kër gi yu bari mën nga ko dégg ci wax ji mu ne ko boo tëbut sa ngédd mi weesu fi sa sàmm bi till du la yàpp kenn du la gis ba di la yàpp waaye nag bukki tamit du la yàpp mooy def la ndawal kon jigéen ju nekk ci biir néegu sëyam toog ci biir néegu sëyam ak boroom këram mooy la koy aar bu génn fii weesu fi boroom kër bii kenn du ko yàpp kenn du ko lor ñu naan kook seen mbokk Baye Dame Mbaye fii ci daaray Touba Daaru Karim Longoor man ngeen cee